Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi lazi li ahsana ihsana man laysa yasalu muhsina. Summa salatu wassalamu sarmada ala khalilihil habibi ahmada. Ci ama ak sasin la Seex Bamba dikkoon fi haasihil xariyati Tuuba Refan. ab gaawu la gonte ca daarul marnaan jaar ngaa bu ñëw Jurbel keroog fala fanaan. bet set dibeer ñaar fukki fan ciw gàmmu yoor yoor ba la daam yegg ci suuf si damm. mu julli ci pàkk bi salaatu duha ñaari rakka yu yàgga yàgge ni duha. mu noppee mu dal di ñaan ci suuf si bindi ca kaw fasaasa am kutub si. keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay. te di fa ñaan di ko siyaare abada te di fa tudd yàlla ak muhammada. wa kullu buqatin salaytu fiha waliya baabun min abwaabi sama. moo tax ba Refan di dëkk buñ sellal warmaal ko ndax Seex Bamba moo ko taaral. Cheikh Ibra Faalit sam na fa ay seexam ñuy tis atun wallahi lii rek doy na ndam. lislaam tamit wàccee na fi bagaasam Seex Muudu am mi faa la wax ci làmmeñam. daa am bés mu ñëw fi wàcc pàkk bii tibb ci suuf si xool ko dal di seere lii. jumaam ju tedd ji ko sëñ bi jagleel la rawe dëkk yépp boole làmbooy ngëneel. na yàlla buur defal na mboolem dëkk bi ñépp sax ci njub di liggéeyal sëriñ bi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman. seen mbokk la woon Xaadim Juuf doon bind ci jaar gi sëriñ Tuuba jaar fii ci Tuuba Refan le 19 juin 1903 waaye doon nit ñaar fukki fan ci weeru gàmmu ci atum junneek ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn muy 1321 ca gàddaay ga nekkoon bésub dibeer maanaam dimanche. jërë ngeen jëf.